subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw banu sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant sunuy waajur sant nag xadara bi nu bokk di ñaan xalifa bi Cheikh Bou Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér. noo ngi fii nag Njaasaan yëgse ci ki nga xamante ni di doom ci El Hadji Cheikh Sidi Mokhtar bu Baye Bou. sunu ñëwee fii nag en tant que Cheikh Mbaye Ndiaye dëkk Bargny war nañ fi ñëw ku nekk xam ne Baye Bou ni mu meloon ak waa Bargny ni mu meloon ak Sénégal ni mu meloon ak sunuy waajur rawatina doomam ji ko dëddu di El Hadji Sidi Mokhtar meloon ko tamit ak waa Bargny meloon ko ak waa Njaga Samb. bu yàlla dogalee tey ba doomu Njaga Samb am xew-xew bu rëy boole ci ñi nga xamante ni moom la ñuy rendre hommage El Hadji Sidi Mokhtar loolu dafay dellu mbuum ca boy ga rek nu ñaan yàlla li nga xamante ni moom la ñu fas yéenee def muy guddi rasulillahi guddi maamam googu ñu dara jàll ko Cheikh Sidi Lamine Bou di ci sargal wàlle sunuy sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Kiné Senghor di ci rendre hommage Cheikh Sidi Mokhtar moomu di El Hadji Sidi nu ñaan yàlla yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. nu ñëw fii nag toog ak doomam Serigne Hamza moom mi nga xam ne mooy rek kàddu gi nu ñëw ci moom mu yombalal nu ñëw bi lool ànd ak nag li nga xamante ni moom la seen maam wax muy woyofal seen bopp jox ñu seen bopp gannaaw bu nu nekk ay taalibe waaye moom ku ko gis ci kàddoom ku ko dégg ci kàddoom rek da nga koy bëgg ndax kàddoom yi sell la yoolu moo waral nag nu ñëw sunu teewaay ñëw nag pour andil ko li nga xamante ni mooy carte bi ñu ko doon jox pour rendre hommage El Hadji Sidi nu ñaan yàlla tax ñu ci barkeem ñëw nañu fii nag kii Serigne Hamza pour bés boobu mu defal ñu ci ñaan ànd ak njaboot gi tamit ñëw jàppale ñu si bés boobu pour yàlla defal ñu ci ndam ci daraje rasulillahi auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli أيها المشاهدون الكرام بكل احترام والتقدير نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñuy nuyu waa Sénégal waa àddina waaye di jiital ci boobu nuyoo ci alxalifatul am li tariqati alqadiriya di Cheikh Bou Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Bou Mouhamed Kunta di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom mu wàcc ci ki nga xam ni tey moom mooy xalifa Cheikh Bou Mouhamed Kunta Baye Bou di Serigne Mouhamed Kunta waaye itam di nuyu njabootu alxaaji Cheikh Sidi Mokhtar Kunta gépp te ki nekk ca bopp ba itam di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fa tabarakallahu Cheikh Mbaye Ndiaye ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban ci seen ëttu bopp ndax fii kër Cheikh Bou Mouhamed Kunta la kër Cheikh Sidi Mokhtar Kunta la ci tànk yi nga xam ni tànk yiw la tànk kóllëre la tànk feddali mbaax la ndax dafa am benn góoru arab di boroom xam-xam di saxaabi yu ñu koy wax nabixatu jaadi mu ne bi nga xamee ni dem na ba àdduna mel ni sax daf koo soof ngir ñi ko doon wéttali gisatu ci kenn mu ne benn mbir rek la dese ngir dellu siwaat dundalaat ñooñu nga xam ne dañ koo dëdd mooy fàttaliku leen mu def ci nag way wu rafet tàmbalee ko tazakartu inna zakara tahayuju ala alfata wa min xaajati almahzuni an yatazakara noonu la ko toppee ci benn raaya bu rafet di wax ni nga fàttaliku sa mbokk moo xam ni dëddu na la dafay mel ni yax boo xam ni demoon na ba funux ñu defaat ci yuq sunu borom defaat ci suux mu dundaat ndax fàttaliku ni mu amoon solo fa tabarakallahu kon loolu ngeen ñu beesalaat mooy nañu fàttaliku waat alxaaji Sidi Mokhtar Kunta te kenn fàttewu ko
waaye ci ñi ko gën a fàttaliku xam nañ ni waa Bargny ci lañ bokk ngir kóllëre koo xam ni doxoon na seen diggante jëlale naa sax sëriñ ak taalibe waaye kóllëre fa tabaarakallahu comme ni nga ko waxee mu amoon benn lien bu particulier bu doxoon diggante Ndiaga Samb ak Cheikh bu Mohamed Kunta Baye-Bou njaboot Cheikh bu Kunta yëpp waaye Baye-Bou am na ci itam diggante bu rafet bu doxoon seen diggante ba ñu ko mujjee woon ziar ci bi mu tëddee tawat gannaaw gàmmu waa Bargny ci lañ bokkoon keroog wax na leen wax yoo xam ni delloowaat na cosaan waaye tàggu woon na leen kon ñi mu mujjee tàggu mën nañ ne waa Ndiaga Samb ci lañ bokk ba mu fa ñëwee tam atam ziaram bu rëy boobu mu fa defoon tabaarakallahu te waa Ndiaga Samb dalaloon ko waxoon na fa wax joo xam ne ba fi mu ne nii ahlu kunti yi ñu ngi koy fàttaliku mooy këll bi nga xam ne sama baay dëppoon na ko tabaarakallahu man ñëw naa difi ko keroog defe naa ni Bargny liñ naan foo sànni mbatt mu tag ndax loolu waxi zaahir la woon waaye waxi baatin la woon tabaarakallahu kon boobu diggante dafa rataxoon démb tey soog a ñëw sëñ Sidi Moxtaar nag yàlla defoon koy muy xaritu waa Bargny moom fu mu ne bu fa mosaan dem day sawar waaye yëgoon nañ ni bu demoon Bargny dañuy yëg ni dafa sawar waa Bargny itam bu ñu mosaan a ñëw ci moom dañuy yëg ni ay mbokkam ñoo ko gane si waaye nag kóllëre ginnaaw lay féete ñii ne nañ kanam lay féete kon Cheikh Mbaye Ndiaye loolu rek nga ñëw daal di féddaliwaat mu dëddu defe naa ni ginnaaw suba la war a def 4 weer ak fukki fan kon bi mu dëddoo ak léegi yàggul waaye nga ne nañ nag fàttaliku ko di ko ci rendre hommage kon loolu rëy na lool incha allahu rabbi te famille bi itam bàyyi nañ ko xel ndax bis lay doon boo xam ni bu nuy bokk ak yéen lay doon moom nag njabootam gi mu am li nekk Njaasaan li nekk Ndakaaru li nekk Saalum ak feneen fu ñu mënul sax lim ci Petite Côte bi ñoom ñëpp dinañ leen ci soññu wala ñi ngi leen ci soññu ci ndigalu Cheikh Abdou Khader muy taawam waaye ci ndigalu Serigne Mohamed Kunta mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh bu Mohamed Kunta yilif ñun ñëpp di leen soññu ci bis boobu xam ni bis la bu am solo ci ñun fa tabaarakallahu gën a ti nag amat solo ci ñun ngir ki nga xam ne moom moo koy def mooy Cheikh Mbaye Ndiaye fa tabaarakallahu ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko àndal yëpp di nekk le 19 janvier incha allahu rabbi kon bu kenn des képp koo xam ne rek amoon nga cofeel goo xam ni ëmbaloon nga ko Serigne Sidi Mokhtar ñu ngi joxante rendez-vous incha allahu rabbi le 19 janvier ñu bokk fa daje waxtaane ki nga xam ne moom mooy mag ñu baax ñi fi nekkoon dalee ko nag ci Cheikh Sidi Lamine mi nga xam ni moom nga mës di dara jaale bis bi tabaarakallahu nga xam ni moom itam ku ne xam na fi mu jaar ak Cheikh bu Mohamed Kunta Baye-Bou waaye ku ne xam na ni fi mu jaar ak Alaaji Sidi Mokhtar Kunta ndax moo ko njëkk a yóbbu gànnaar mu dem jàngi xam-xam tabaarakallahu kon sotti ci la ak def ci kon ñu jox leen rendez-vous incha allahu rabbi le 19 ca Grand Théâtre incha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah